أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثرهم واقتضى بعديهم إلى يوم الدين. mbokk internet yi, mbokk réew mi ak mbokk bitim réew, macha allah fa tabarakallah, ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla defal jàmm, di ñaanal way daw lii làqu yàlla na leen yàlla xare àjjana, di ñaanal ñi tam ñuy feebar tëdd ci lal hôpital yi yàlla na leen yàlla saafara, di ñaanal ñuy caabi féete gannaaw yàlla na leen fa yàlla jëlee, di ñaan mboolem jullit fu mu nekk yàlla na ko fa yàlla wàcceel jàmm, di nuyu ñëpp di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. mbokk yi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen muy njëriñal fay coow, ndax ku ne xam na ne coow moom ku ne bëgg ko. léeg-léeg nag nit nekk ci barab ndeysaan yàlla defal ko fa daal coow lu bari, waxtu wu ne rek coow, moo xam nga am ay njaboot mënuñoo déggoo fuñ toll rek ne ngay coow, kenn xamut lu ko waral waaye daal déggoo mënuñ ko ci kàddu. wala nga nekk ci barab di liggéey, moo xam société moo xam lu mën a doon, waaye juboo daal te dafa ñëpp rek ku ci nekk daal yaa ngi xëcc jëm sa boor ba daal yaakaar naa ne noonu la ñuy gën a jege ka ànd ci jàmm. moo xam da ngaa tukki itam bëgg fa jàmm waaye daal mënoo fexe ba am jàmm, foo toll rek yaa ngi am tolof tolof. moo xam da ngaa yor say soxna itam ñu dëngoo kenn mënta dégg ak sa morom, fuñ toll ñu ngi coow guddi ñu ngi coow bëccëg. mbokk bi ak lu mën a am ci loolu lépp ak nu jafe-jafe ba mën a toll daal ay coow seq ko, mbokk bi keroog ba nga defee lii bu soobee yàlla incha allahu yàlla dana la tàqalikee ak coow loolu ba yowmal xiyaam dootoo ko gis. léeg-léeg nag bañ ak làmmiñ ñooy dëkk, léeg-léeg ñu toow, waaye am na yenn tongoo yoo xam ne moom amaan na loxo du ci jug. lu mel ne liggéey dana koy waral, lu mel ne dëddale dana koy waral, lu mel ne leneen itam danañ koy waral, waaye lu mu ca mën a doon daal boo defee lii keroog da nga tàqaliko ak moom, moo xam sa soxna la moo xam sa doom la moo xam lu mën a doon, waaye coow daal kenn mënu cee déggoo ak sa morom. mbokk bi nag ni ñu koy defee lenn la, da ngay bind yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan boobu nga ñëw ba ci laa yatakallamuuna googu nga ubbi ko. gis ngeen yaa yatakallamuuna gi ni ñu ko bindee léegi xawaatim lañ dugal ci biir. xawaatim bi nag mbokk mi ñi nga xam ne ñoo seq coow li, maanaam nga yor ñaari soxna mën ñoo juboo, seet ñaari tur ngay dugal ci biir. yow ma nga xam ne yaa ko def yow sa yoon nekku ca, moo xam nga nekk ci société waaye ña fa nekk ñëpp mënuñoo juboo, nga boole ñi nga xam ne juboo ñëpp nga bind seen tur dugal ko fii ci baytu xaal bi. mbokk mi nag loolu boo ko defee ba noppi nga daal di yeggali ilaa man azina lahu rahmaanu wa qaala sawaaban, daal di yem foofu. daal nga bu nga ko bindee loolu benn yoon nga koy bind, nga dugal tur yi nga xam ne ñoom ñoo seq coow loolu, nga daal di koy def téere. mbokk mi nga seet teen boo xamante ne teen buñ gas la, moo xam am na ndox moo xam amul ndox, nga gas sa pind ba, maanaam du dugg ci biir teen bi, ci pind ba nga daal di fay suul téere ba. mbokk bi gannaaw ba nga suulee téere boobu nga daal di ñëw nag jël sikkar boobu di ko sikkar, daal di koy jël yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaanu wa qaala sawaaban, nga daal di koy weddoo 223 bët bu set nga di ko weddoo ba muy juróom-ñaari fan. incha allahu rabbi juróom-ñaari fan yi du man mukk te ñooña seqoon coow la nekkaatuñ ci jàmm. muy siru boo xam ne dañ leen ko doon may rek, ku ko mën a liggéey boo ko liggéeyee baax na, ku ko mën a itam boo ñu woowee ci suñu numéro di 77 913 36 68 bu soobee yàlla des na si jëflante ak yow. di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na fi yàlla jëlee mbas mi xew ci jamono te may ñu ñun ñëpp jàmm bi jaay seydil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërë ngeen jëf.